jërë ngeen jëf mbokk yi ñu ni topp saa su ne way leen tey abonné te partagé te like vidéo bu baax a baax mel na si nag kii di maître Abdoulaye Wade mel na si moom it génn na wax ma ngay artu rek di dànkaafu ay ñooñam di leen wax rek am réew daal képp opposition bu koy jotee te mën nga kaa jotee sik démocratie moom nag ma ngay ñaax tamit nit ñi da leen wax rek ngeen dem bind ji si liste électorale yi loolu rek mooy li war kon nag ku bind joogul demal nga bind ji ndax sa baat mooy sa carte kon nag dem leen bind ji si liste électorale yi ñu bindagul. Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang seen appel ba nag ñu jàppaat ko nag la 17 bi ñu jëm di tolloog 15 jours rek ñi xam yoon ak justice daal ak politique Sénégal nee nañ lii daal guleet mu am si appel boo xam ne tolloog 15 jours rek lii daal mën nañ na fast track dëgg-dëgg rek mooy di diggante Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang daal leen ko toppal ba xam fan la wànnanti mujjee ki bëtam yow mi abonné gul abonneel te ngay like tey partagé.